asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV la télé du Nord tey nag soo leen ma gisaatee si beneen facette ngeen gis ma daal di kontaan di leen nuyu yéen ñi di nu seetaan à travers TikTok bi aussi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox ni di leen wax ni tey nag ñoo ngi nekk si li nga xam ni après li nga xam moom mooy compétition bi 3e édition Micro d'Or ñoon noo ko organisé mooy Alxam Product tey jii nekk nag bis bi nga xam ni si leen joxe li nga xam moom mooy prix yi trophée yi ak attestation yi di leen jaajëfalaat di leen wax na leen nag yéen ñëpp dañ leen di sant di leen gërëm ndax compétition bi metti woon na xale yi jàll fi waaye nag compétition moo demee noonu faaw mu am ñu gagné am ñu perte di leen jaajëfal bu baax a baax di lay wax ne leen nag tey jii mu nekk le 25 octobre mu nu fas yéene jox nag ñi nga xam ñoom noo demoon final seen attestation yi waaye balaa boobu xale yi daan fi jaar daal di wane seen bopp daal di wane li nga xam ne nag moom lañ defoon fële sa final ba léegi xale yi daan fi jaar di remercier waat encore une fois Mor Seck di président ASC Maison Blanche dañ koy jaajëfal bu baax a baax jàpp na ci bis bi di jaajëfal waa direction d'environnement ñoom tamit jàpp nañ ci bis bi bu baax a baax di remercier waat encore une fois waa Casamia ñoom tamit jàpp nañ ci compétition bi bu baax a baax loolu mënu woon ñàkk ndax ñoom tamit dañu jàppale bu baax a baax léegi balaa ñuy joxe prix yi faaw xale yi jaar fi faaw xale yi ñëw fi wane seen bopp léegi ci côté li nga xam ni moom mooy côté rap dañuy woo benn booy ki nga xam ni moom tamit dafa tàng jër moom tamit ci finaliste yi la bokkoon wane woon boppam léegi dañ koy woo mu daal di ñëw waa Rési bu baaxee dañuy daal di woo kooku di Demo la booy Demo la booy mu daal di ñëw moom tamit ci côté rap daal di jouer son am wan leen na leen or li nga xam moom mooy compétition bi moom tamit am na ay son moom tamit dafa mën li muy def Demo la booy tàccu leen bu baax a baax Demo ay ca Demo ci wërsëg bi ñëwul ba tey mais du ma ko xaar dama koy jëli tekk rek wala ma def liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëri ba tey lu mu metti naa ko jëli lu mu metti naa ko tëli pare kirim pare deli wërsëg bi ñëwul ba tey mais du ma ko xaar dama koy jëli tekk rek wala ma def liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëri ba tey lu mu metti naa ko jëli lu mu metti naa ko jëli yow pare kirim pare deli yow tuxuma naanuma susuma sàccuma birike taluma comédie taluma pikiri dugguma ci di dugguma pikisi bëgguma musique ma bëgg ko attaqué milieu bi bëgg ma dugg kon bind bi dëgg la fu ne laa dugg ku mel ni ma gisuma yëfu ma cofeel ba mel ni man gis denk naa la sama bopp bëgg nga musal ma si pexe noonu balaa may dee yàlla gis sama doom moo ki may yokk jom maytu lu bon lu tax may daw ni bañ toog fi ñu toog ba ànd ak ñëpp di nga ànd sa noonu ëllëg du lekk mais moom la ma sóor ku xëy si dimoon noo def di nga koon ya wërsëg bi ñëwul ba tey mais du nga xaar dama koy jëli ci fekk rek wala ma def liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëri ba tey lu mu metti naa ko jëli lu mu metti naa ko jëli yow pare kirim pare deli wërsëg bi ñëwul ba tey mais du nga xaar dama koy jëli fekk rek wala ma def liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëri ba tey fu mu nekk naa ko tenir fu mu nekk naa ko jëli ci pare kirim pare deli tàkk de saxaatu jug finaalu taxul nga yóbbaale coupe te ku sàggan ba lim sama tour di nga dund expérience paaka si put jox naa leen arme ko ñeme na shoot fi du ma dugg ndax dama ko tuul bi de rab kase mën naa jur ki la jur jabar ba mu takk yow la ñu muur daye leen mais di ma déclenche wala day dem rek dinaa dóor samay sët sa permettre men du ma koy bind jël chat GP rabu dëgër na góore ba PDD ñëw diriger maanaam di PDG yokku niveau bi di tudd TDV maa nga dawal ko si suuf di DCD maay ki ngay neexal jiboo si ceeb ki ngay xonkal bisaab si genn su ma doon sat kenn du si génn ñu yàgg sa wàggang si kees néew mujj départ taxul mujjee ku bi dee dal ku ñam di
ku bi dee dal ku ñam di dee loo ma cencal waxoo ko dee yow dégg naa la sama bopp bëgg nga musal ma si pexe noonu balaa may dee yàlla naa gis sama doom moo ki may yokk jom moytu lu bon lu tax may taw ni bañ toog fu ñu toog booy ànd ak ñëpp di nga ànd sa noonu ëllëg du lekk mais moom la ma sër ku xëy si di ma noo def di ma góor wërsëg bi ñëwul ba tey mais du nga xaar dama koy jëli tekk rek wala ma daay liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëre ba tey lu mu metti naa ko tenir fu mu nekk naa ko jëli pare kirim pare deli yow wërsëg bi ñëwul ba tey mais du nga xaar dama koy jëli tekk rek wala ma daay liggéey rek gëmu ma sëriñ àdduna bëre ba tey fu mu nekk naa ko tenir fu mu nekk naa ko jëli ci pare kirim pare deli check gang gang whoa ci gang yeah yeah mais nan la demee nga dem ba final si tey lan ngay ban message ngay lancé bon avant tout maa ngi remercier waa Alxam parce que affaire bi dafa man bi ma sama première fois mais boo ko concours dama koy wax di ko waxaat di même bu fekkee gagné moo final bi man dama jàpp ni pertu ma parce que gagné naa si expérience xam naa si ñu ma xamul woon gagné naa si ay link di yaakaar naa loolu rek waaw pertu ma quoi di féliciter ñu gagné ci côté mbalax bi ak rab bi di la ziar yow waaw kontaan quoi awma lu ma si dolli franchement. ayca merci beaucoup kooku moo nekkoon Demo la booy tàccu leen ko bu baax a baax Demo léegi dañ leen di daal di continuer di leen wax na leen rek lii mooy micro d'or dara taxu ko jóg lu dul promouvoir art ak culture dara taxu leen jóg lu dul jàppale jeunes yi nu daal di wane seen bopp si domaine bu nekk si côté mbalax waaye si côté rap lii mooy Alxam Product label bu mag bi nekk fii si diwaan Saint-Louis dara taxu ko jóg jaajëfal leen yéen ñi nekk si côté TikTok bi waaye yéen ñi dund seetaan à travers Alxam TV léegi après Demo dañuy woowaat beneen booy bi nga xam moom tamit finaliste la woon mu nekk benn booy bu tàng jër kooku mooy Bii Kaana tàccu leen baax a baax Bii Kaana ayca bi merci beaucoup waa Rési ayca bi yaa ngi noonu never mind le temps ay Kaana bi la bii borom dara never mind duñu booyu kenn never mind il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira ses idiots que je suis plus dans le monde. Il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira ses idiots que je suis plus dans le monde. Bokk ñu yoon bokk ñu mu kaay non dara du ma téemooloon sama yaay gëm sama bopp gëm li ma ñaax inshallah dina fay moom raa par force dina fay na bi xor moom bu dee ci rap sem si xam na kuy borom moom dañ ko yàgg fay gëm ni daañu yegg balaa muy naa at may bind lu doom ngay bind ay xob ñëpp dafa bopp nga naan lañ doof si virus ba leen dal may gën di dem ñoom sama ginnaaw di wax lu ñaaw mel hamdu sant God am na ñaanu mer pour yow kenn du dem li may def mën na la bañ a neex ay il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira c'est idiots que je suis plus dans le monde. Il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira c'est idiots que je suis plus dans le monde. Je vois ma carrière avec conscience, on n'a jamais été équivalent. Je les ai dépassés avec ma confiance, ils ne font plus partie de mes souciances. Écraser les autres pour avancer. C'est ça la loi du marché. Je continue de taffer. Et jusqu'à que la mort vienne m'arrêter, je taffe solo. Mais contre moi, votre règne ne fait pas le poids. J'ai la bénédiction de ma daronne. Et alors, y a personne pour m'arrêter. On est né pour briller, on va percer. On ne reste jamais à terre. Si on tombe, on se relève. On est venu Dernier, semer la pagaille. on ne fait pas de Détail, non. C'est de la qualité, on ne fait pas de charité. La vie sur une escalier, on utilise guérir, on verra. Guérira le dernier, on verra. C'est tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira c'est idiots que je suis dans le monde. Il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro, on dira c'est idiots que je suis dans le monde.
Il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro-ondes, si je suis plus dans le monde, yeah. Il me sous-estime tout, c'est pour ça que j'ai bossé comme un fou. Ça chauffe dans le micro-ondes, si je suis plus dans le monde, yeah. Never mind. Yeah. Bii tàccu leen ko bu baax a baax ayca bii teel micro bi soo amoon benn message bi ngay lancé pour Alxam lan lay doon. Alxam waaw ñu jàpp rek parce que li ñuy def nii moom rafet na ba pare na gën a rafet rek. ok merci beaucoup tàccu leen ko bu baax a baax kooku mooy Bii Kaana après li nga xam ni kooku mooy Bii Kaana dañuy seetuwaat beneen ndaw ki nga xam ni moom tamit dafa nekkoon finaliste ci 3e édition Micro d'Or kooku mooy Maître Toch ana Maître yeah ma man mais tey gain da ngaa metti tey da ngaa metti ni ñuy def mais félicitations encore une fois merci beaucoup ndax yow tamit jël nga beneen final aussi oui daal ok yaa ngi noonu gars yaa ngi noonu ba léegi yaa ngi ñuy seetaan à travers Alxam TV la télé du Nord. so yo ah ouais yes so yo man dañ ma sas si rap te ñoom dañ leen di tere rap rap bi bu doon diine gëm naa ni may doon tere rap li ma fi gis moo jëmul kër moo tax ma teel a rap seen démbee feebar paru ma si war leen faj ma yor seen ga rap yes up underground is back yes up underground is back yes up underground is back yes up underground is mbëri ngang boo tëjal sa ngaam bi ngay rap maa ngi rap may boss ngay daam ma jëma taxal naam ku fi tàgg naka fay ba ñu son ma koñ na ba nopp centre boobu dos boobu toon ndiga day entre raba def tëgg mel ndiga kuy manifeste doomu dara pigi anga tala ko colo xiir ba nga miir daal del liir est-ce que ma nga liir fëg jëru fiir bira sa game noppi colo xiir rap la ñu bëgg ndi ko jox suñu kët duñ ndang ku ñu gëj yu toog di tëgg ndey duga fi laal te ku zongal di paas dañu bantes ne comme jeen joge seen suru nekk jan te si bëri pax am bëgg def film kuñ tax day ber dootee la tëdd teg si naaj yeewu bëgg tabax sa avenir ëllëg kuy teju di tërën la yàlla di tuus mais booy li fi nekkee mooy volé ki suus noo jant du nëbbu takkandeer te lëdd mooy wane taaru leer réccu du gàcce raxas xol yi xel yi bañ di xel ñaar li xel yi di xel yi booy héros du machine mais dañ koy réparé nag ci kaw nga xam li nga bëgg ba pare nag xoola soo dundin lu bon li nga pare wasoog si ñëw na la fekk nga pare addo bi ndax comme livre la rek mënu si ñàkk a fekk ay citation mais jugal nga job ba defar sa life ëllëg du añ du ree mais daa mat a sóor xaalis nu muy demee dagaaw di ko topp di daw na nga xëcc si yow bu mu metti ba nga daw yàlla bu la leeral fa mu jële lëndëm si yow yoo du ndaw musul la gaaw il fallait mu tar même bu dox bi di bar na nga pare bërëg live bi fu degu faay di job ba kii sport man dañ ma sas si rap te ñoom dal leen di tere rap bi bu doon diine gëm naa ni may doon tere rap li ma fi gis moo jëmul kër moo tax ma teel a rap seen gémbe feebar paru ma si war leen faj ma yor seen ga rap what's up underground is back what's up underground is back you what's up underground is back what's up underground is back dama ni tos du fay ndiga tay la tay boy dëgg la kay man tay la fay ndiga dem la woon dama yiw ak tay man ndiga looy teg ndiga sa tool maam ndiga tàmbal di bay see rek mun a rap demal bay ji boy daga rap mun a tóore nga tàng way dugal si classe bi jàppa sa rap bi day fay danga ruwee lan kii rek ma toog na di way wacca di ko lekkaatu man ngay fay benn tos dafa mat fukki jour MG danga mar bëgg naa la kostaaf ndaal danga kii bëgg lekk dama caabi sama waañ ndiga boy demal toog gis nga ban ndiga yarul te nga toog ndax képp ku ma mës a sóor diga diig what's up oh underground is back what's up underground is back what's up underground is back what's up underground is back so underground is back yeah merci beaucoup sir waaw mais tàccu leen ko bu baax a baax kaay merci beaucoup Rési maestro merci beaucoup ok frère waaw DJ nga bokkoon ci finaliste yi Micro d'Or 3e édition bi nga demee final jëloo ko c'est vrai mais yéeg-yéeg bi nga am bi nga bokk 3e édition Micro d'Or tey waaw yéeg-yéeg bi ñu am moom moo dëgg yàlla moom kontaan nañu te aussi may nañu opportunité bu bëri sax may nañu opportunité bu bëri ñu ñëw participer ci concours bi def yu bëri ak sunu ay moroom gën a xamante surtout kii bi tamit xamante bi loolu tamit gën na am solo quoi
soo amoon message bi ngay lancé alxam lan lay doon. waaw message bi may am bi may lancé si alxam moom du dara lu dul di leen remercier bu baax di kontaan si ñoom parce que liggéey mi ngi rafet ñoo ngi jàppale jeunes yi donc merci beaucoup à tout. merci beaucoup tàccu leen ko bu baax a baax. kooku mooy Maître Toch ba léegi nii rek lay demee dañuy daal di continuer daal di seetaat beneen booy di leen wax na leen tey nag la ñuy joxe prix ki jël P2 3 4 ba 5 kenn du demee loxo neen daan leen jox seen attestation joxe trophée yi gars yi xam ne ñoom tamit mus nañ jaar fi nga xam moom mooy micro d'or micro d'or lii rek moo ko tax a jóg léegi-léegi dañuy daal di woo ki nga xam moom mooy Mezzo tout bla tàccu leen ko baax a baax moom tamit moom moo jël deuxième si côté li nga xam ne moom mooy côté hip hop frère da ngaa métti ah métti nii ay ci yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu so let's go. What's up, man, nigga? G. Sure. Ok. Ñu teel. Déggum. Sure. Mën rab bi ngay jaay. fi la ëppee waay foo nday sa lay taay ñooy seen baay mën nañ ko de ankay waaw waaw billaay ñun ñooy ñi lay fay yoo ay waay dàq rap sa MC yëpp tout black la def nank sinon da lay stop never give up mënta yàgg yow bu ñuy disturb damba sa pese kaay mën nañ ko ndax dañoo distrop ay tout black au top rap game lañu wax dawal fem duñu kaf ñaata rappeur represent la fi su kii seen laf neexul benn yor nga ñam ko tey rek suba nga ndey waaf tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba xam sa mère lu mu saf waxal wax rek nga mën waxal wax rek nga mën dégguma waxal wax rek nga mën waxal wax rek nga mën yow foog ñi lay foog bi foog yëpp foogos te loo ñeme teg si flow bi baadeloo ay gel ni iPhone 14 Pro Max tudduma yeewu sol xaftaan tijji ma sa yaay lay seet ñangoor laa dangoru sa maam xam nga ni luguma day meet di rap di jëne di tëgg si nandi di vola ba noppi di suus no dégguma tajuma teg lu louche MC bu reep sol becco nangu sama bal de touche nii laa koy defee di si densi di vola ba noppi di suus nga use ma kut ko kut ma def la mbootu dus de dus ci game bi doo fi tus doo bàgg ni mërmur nga ñëw ma ñuus wooye ma papa yus der laa ne gàdduru lu xus kurus def wedd ñi ngi naan foog wasintoor di ruus ku koy teeg no Mezzo moo koy teeg sa son si tànn béer boo yu teg lu mel ni xeer may kii foog sa mère teg lu tar sa père no boy dañuy guerre jaaw non takku ma téere wes tëgg lu yéeme autographe si sa taatu gel booy fu ko neex mu jénnee di ngeen xew di nii karamba duma gis caméra wu karaba son bi di dal ngay tëb di daw ga waatu bébé ama ma ni posé ko dafa ëpp si place posé ko Mezzo nekk bébé la teete ko ma ni xar yàlla dëkk la cherché ko dëgguma cherche ko posé ko dafa ëpp si blanche posé ko Mezzo nekk bébé la teete ko ma ni xaar yàlla dëkk la kon cherche ko dégguma wax rek nga mën waxal wax rek nga mën dégguma waxal wax rek nga mën waxal wax rek nga mën dégguma waxal tàccu leen ko bu baax a baax temps yi xotteeku nga de waaw mais frère nga daal di bokk li nga xam moom mooy micro d'or daal dem final jël deuxième yëg-yëg bi nga am à travers li nga xam moom mooy micro d'or tey. loolu moom contentement rek laa ci am et que alxam boobu léegi mi ñuy gunge et que tamit ci affaire yu bari am nañu ay connaissance ngeen yaatal ñu bunt yi et que tamit. fii daal kër la waa ku ñëw jàngee fi quoi mooy loolu daara la. kon daal daara la jàngee nga fi. bilaay. est-ce que xam nga ne alxam du la bàyyi noonu après. non yow ak alxam da ngeen di continuer. ñaaw gën de incha allah. tàccu leen ko bu baax a baax. ay après ki nga xam ni moom mooy Mezzo tout black dañuy daal di jàll si nga xam ni nag moom moo jël première kooku mooy King Meta ay ca King non kii rek wala boog
gars let's go. mi ngi baax ah. Let's go. comme noonu. ñoom ñëpp lañ bale mënoo sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee ku bëgg xeex ak méta day xaar leen baal ñoom ñëpp lañ bale mënoo sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee dama leen départagé comme xalir muus métamorphosé seen mélodie ban sadik moom musa naan asib noo booy sadik góor mënoo topp king bi di sàppi dama koy siri wooteel wollu balaa maa di capitaine Zimbabwe ku ni jugee la ku ni jaay jerenkan da lay fobeere sopp seen melokaan ñi xaj yi dee xeesal wane seen jooy fu ne nga doon ay gune ñu nax leen fu ne si anam bu ne nga doon ay gune ñu nax leen fu ne si anam bu ne si anam bu ne ku bëgg xeex méta day xaar ñoom ñëpp lañ bale ma sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee ku bëgg xeex méta day xaar ñoom ñëpp lañ bale ma sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee fii lañ mëne ñun fii lañ mëne fii lañ mëne rap gaa seen ñun ñooy seen papa fii lañ mëne ñun fii lañ mëne fii lañ mëne rap gaa seen man maay seen papa dama leen foog dama premier son bokk maa yéeg jéem sama yoon seet son di teg si ginnu jàpp yóbbu taata gin du ma dip te maa ngi démb bopp ngir combat bi ñun la ak Mister Bin lu mën xanaa toog di tux ay si di teg ma teg ni jox ma game bi validé ma so gëm ni ndox mi diina mooy sa neex ma doon naan ci moo lay gënal faatu newoon naa la neen du tëb di bàkku sëñ bu mag bi ñëw na ngeen yegg suuf sama baat si kaw nu koy jiite jumaa dama tàkk sapeur bàyyi armée bi fay jaxa na ma gën a yomb fay ma nag ay asamaan si xiin na ñëpp waajal ndox mu ànd ak asib laa la tànkal naan si dee ma teg si jaar suuli leen gëneel leen sarax pareel dëpp leen saa su ma defee koon fàttali kul leen ay ana ni grési amatuma adversaire dama covid te ñëpp laay contacté testé leen jàpp leen vacciné koo fi nañu ànd dem quarantaine si gën sama waa ko ñu bokkande da ngeen a mën a duul ani kunkande ah wala. da ngeen a mën a duul ani kunkande ani kunkande ku bëgg xeex méta day xaar ñoom ñëpp lañ bale mënoo sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee ku bëgg xeex méta day xaar ñoom ñëpp lañ bale mënoo sàcc di wax bëgg daw bëgg way ñoom ñëpp lañ gañe ndax fii lañ mënee ñun fii lañ mëne fii lañ mëne ñun fii lañ mëne rap gaa seen ñun ñooy seen papa fii lañ mëne ñun fii lañ mëne fii lañ mëne rap gaa seen ñun ñooy seen papa nigga yee taaju leen ko baax a baax a baax taxawal nii yow taxawal nii léegi yow fan nga mënee yow ñun si rap gaal seen mais gars ñooy seen papa de dañ ko bañ a fàtte comme noonu kay. tey nga daal di jël li nga xam moom mooy final bi micro d'or alxam moo ko organisé woon na te yëg-yëg bi nga am bi nan la demee à travers compétition bi. waaw dañuy dellu sant yàlla rek xam nga waaw di ko santaat bu baax quoi ndax daaw def nañ ko institut français waaw dañ ko jël indi ko xoot ren ñu defaat ko jël ko kon du guleet quoi tiituñu woon sax pour jël ko parce que yàgg nañ koo jël xam nga noonu la demee waaw dañuy sant yàlla bu baax di ñaanal sama yaay booy mu yàgg fi quoi ba may dem xam lan la ma wax. dama julli ñëw ni ko yaay ñaanal ma mu ne ma demal nga jëli ko ñëw. rek waxuma loolu de ay ñaan yooyu sax waxoo dafa ni ma demal nga jëli ko ñëw parce que man si ñaanal la laa dëkk. est-ce que yaa ngi dégg loolu dafa leer. kon ñun tiituñu quoi si yoon bi. yow tey soo amoon message bi ngay lancé alxam lan lay doon. waaw waa alxam avant tout damay nuyu ñëpp dalee si xam nga caméraman yi xam nga gars yi nekkoon si organisation bi waaw di bëggee ñëpp daal xam nga ku lim juum mais képp ko bokk alxam maa ngi lay nuyu xam nga di la sant di la gërëm waaw di nuyu Jean Ndiaye xam nga de passage parce que depuis événement bu mu commencé ba léegi jëluma parole si moom quoi xam nga defal nañu li nga xam ne nii du ma ni keneen du ko def de mais du yomb xamul tax. te du gaaw. non du yomb xamul tax. waaw yàgg nañ fii yàgg nañ dund ak gars yi yàgg nañ dem compétition mais demeewul nii xam nga waaw même nit ki gañewul amul dara si compétition bi mais génn na xam nga même bu dee 2 personnes xam nañ ko si koñ bu ne xoolal ñaata koñ lañ dem xam nga ñaata milliers lañ dem waaw loolu yëpp dama siy sant Jean Ndiaye bu baax xam nga di ko ñaanal gudd fan waaw di ko ñaanal lii mu xam nga sumb nii yàlla na ko si yàlla jàppale ba mu génn si quoi mooy loolu. merci beaucoup. Aïcha King léegi daal di ñëw. attends ma ñëw daa am benn affaire moom su ma ko fàttee rek du ma nit quoi di bëggee sama waa koñ xam nga di bëggee booy sama waa koñ yëpp. booy xoolal
tout le temps dañuy sol seen 15 topp ma fu ma mënti dem nag amul méta mën na amul mënul méta lañ bëgg ñoom xaw la bëgguñu leneen di bëggee ñëpp xam nga di bëggee ñaari la solution bi nga xam ni xam nga moo tegoon jour boobu noonu genre kii boobu noonu xam nga mooy loolu waaw kontaan si moom kontaan si gars yi yëpp di bëggee gars yi yëpp mooy loolu noonu waaw xor usine yëpp ayca kooku moo nekkoon King merci beaucoup ayca lii moo nekkoon micro d'or bi xale yi nga xam ni danoo mën nëbbutu seen roq alxam ñoom lay wone ñoom lay fësal ki nga xam ni moom moo mujjee ñëw léegi kooku moo nekkoon King Meta moom moo jël premier ci côté rap di leen wax na leen ba léegi ñu seetaan à travers Alxam TV la télé du Nord di nuyu ñoom Jérémy Jonas Antoine ñoom Kosi Xidma Nderi Diouf gars yëpp noo ngi fii sunu grand yi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di remercier waat encore une fois kooku di président ASC Maison Blanche di Mor Seck jàpp na ci compétition bu baax ki nga xam moom ñi nga xam ñoom ñooy waa Casamia ñoom tamit jàpp nañ ci compétition bi bu baax a baax di remercier waa direction environnement bu baax a baax ñoom tamit jàpp nañ ci léegi bu nu paree li nga xam ni moom mooy côté hip hop dañuy daal di dem nag côté mbalax baara mbay bi xale yi kii may woo moom tamit ci finaliste yi la bokkoon kooku mooy Queen Eva tàccu leen ko bu baax a baax moom tamit mu daal di ñëw yow mamaa ngi nii yow ay yow mamaa ngi nii mamaa tane nga bu baax da nga daw ay ja DJ bu baaxee bu la yàlla joxul doom ju la wéy maam ma mi sa sët bi maam dina la wéy maam Samba sobu ma waaw waaw li ma dal ku mu dal noo def nga wéy maam Samba Pilama foog ma way man Gawlo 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 foog ma way cosaani réew mi kenn du si yow te jaloore kenn du ko weddi jëlal
Setangi way mam samba ya la fenchiko yeah kide damaye setangi way mam samba ya la fenchiko kide damaye soko sene muy dox dafay daw te ayam bas layam ba kide damaye soko sene muy dox sa yaram bi dafay daw te ayam bas layam ba kide damaye alala ke Merci beaucoup. ok Eva taxawal jàkkaarloo caméra bi da nga sonn ok Eva nga daal di bokk ci li nga xam moom mooy micro d'or daal dem final yëg-yëg bi nga am bi nga demee final c'est vrai jëloo ko waaye nga bokk li nga xam moom mooy commission bi ci Alxam tey lan ngay wax. sant yàlla bu baax rek te xam ne ku nekk sa wërsëg rek ngay jël ngay comprendre du coup yàlla dogal na jëluma ko mais quand même kontaan naa parce que am naa expérience bu baax a baax parce que d'habitude comme li ma koy yàgg di waxee rek damay tàmm tout le temps di nekk ci ginnaaw di kër mais grâce à ce concours maa ngi taxaw devant di way bii paa nekkuma di kër jàng naa ci expérience boobu noonu. Et vraiment je vous remercie maa ngi remercier tonton Jean sama papa ji maa ngi remercier bu baax di wax yal na yeneen topp ci affaire bi di féliciter aussi ñi gagné je les félicite. allez merci beaucoup merci beaucoup tàcc leen ko baax a baax kooku mooy Queen Eva léegi nii rek lay demee wax naa leen ko Alxam day fekk ñu xamul dara wala boog ñu mënul dara wala ñuy làqut ci ginnaaw Alxam may leen féet daal di leen indi ci kanam na leen woy leen. yéen a ko mën def leen ko donc kooku moo nekkoon Queen Eva après Queen Eva dañuy waat beneen daanaan ki nga xam ne moom tamit dafa rayante joxe lépp ba demoon final yàlla def jëlu ko waaye tamit moom ci kaw seen da ngay xam ne daanaan la ci kaw seen da ngay xam ne bu wooyee dafa war a way ci kaw seen bu woyul sax da ngay xam ne kii dafa war a way kooku mooy Babs tàccu leen baax a baax Babs Babs sama waaye maa ngi lay jaajëfal de. Didier Maguette maa ngi lay fay. yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu ay ci ndaanaan bi. yes sir. Bariado seguir andando. Bariado warnamada. Iboy de pularumba. Ngalido waja rumba la. Suki se bijam khamani moy torto de. Suki se bijam khamani moy torto de. Suki amul won magiti meri Allah. Nafgudu ban
bañu lay weeti naan ragal a toode am na mën a wax jot na am na lu mën a wax jot na baykat bi gëm na Yàlla ba jël gerteem suul ey boy tëdd na rumba nga ni du waaja romb la cigarette kon biru yi marsi la kando suji na doon dog cigarette kon biru yi marsi la kando suti amul woon magiti miri Yàlla nefu du banbana bañu lay weeti naan ragal a toode ay balago pigil ramda balago wala manada ey boy na domba galido waja romana wona Gulbaka yunga yatna wadu salam daun Begin ma Nyarum balago Imagine, wow, imagine, balago. Aku mai dengar nyata lagi gen. Wow. Mesti bikin mar, mesti bikin. Sini. Danang de, wow, wake up day. Wake up then Palago take my way down Danan fito danan Danan bitapon sin Danan binasi baman Wali di mo dal bilay Ali po ay wali Danang be wake up be Danang be wow wake up be wow wake up be yeah. Aha. Merci beaucoup. Tàccu leen ko baax a baax a baax. Babs. jaajëfal naa la de. jërëjëf ma këtal ma ko. jaajëfal naa la bu baax a baax. Babs nga daal di bokk li nga xam ne moom mooy Micro d'Or 3e édition dem final yàlla def jëloo ko waaye tey soo amoon li ngay wax à travers concours bi waa à travers li nga xam ne mooy final bi lan lay doon. waaw di jëmagay am mbégte contentement bu rëy parce que mën naa wax ni daf ñu jëlee 0 yóbbu ñu 1000 wala million parce que ñu ba ñuy commencé musique xamuñu woon dara mënuñu woon dara ay ndaw la ñu soogaay commencé
léegi lii nii bu ñu ko amee ñun nii mbégte ak contentement bu rëy la di nuyu aussi tamit suñu papa Jean moom amuñu fayam ñun moom amuñu fayam carrément dañ koy remercier bu baax a baax am mbégte contentement bu rëy daal. jaajëfal na lu baax ba Babsa. merci beaucoup. léegi daa ñëwaat nu daal di la jox li nga xam ni mooy sa attestation léegi ki nga xam ne moom mooy Babs Sarr dañuy daal di continuer ki nga xam ne moom mooy Zahid moom moo jël deuxième si côté Mbala tàccu leen ko baax a baax Zahid mu daal di ñëw ak Zahid. Balago Higil Lamga Balago Anga Manoda Hey boy the Rumba Gane Waja Wajrumbala Bukite Pijam Kamali Moy Tutorukay Sugite pejam, xamal ni mooy toltoon de, tudde amul woon, magati mere Yàlla, ndax gudu pandana, bañul weer jibna, ragala toode, am na ma wax jot na. Am na wax jot na ni ka digul la Yàlla fa jël ngeen suuf waay booy def lu rumba ne du waaj rumba la bu jina doon tuuf di gaare Pogiri marche garando Ujina dam tu cigaret Con tiro y marche garando Tukea Magagi mere Yàlla Dahun ku fantana Banyulen wer cinna Ragala tode Balago Tigil ramdan Balago warga menunda boy dablu rumba Ngana dua aja Wajar mela Ngane Ngane papu yang ayatung Maaftu salam jauh ak alxam ñun dañuy bége lo muy sa bége ma naaru balago Manyuli nyole wawa Manyuli balago Antamali benar Kenapa majikan May sabihin mamar May sabihin mamar Loh, panalin niya ako ulit. Bawa. Nanande, wake up day. Wake up day. Balago tuyo window
bidan wayal nanani nan bomo dali nan bita punten nan nam kibamani ali bi mojur ali bilay ali bobu moy wali yalla dina sakku leer ci bir la dem dina sakku leer ci bir leer moy bur nan bidan wayal nanani ndanan be waaw ndanan be waaw ndanan be waaw DJ Magay dëgg yaa di sama ndanan waaw jaa jëfaat Zahid kay merci beaucoup moom moo jël li nga xam moom mooy deuxième ci côté mbala Zahid nga daal di bokk li nga xam mooy micro de troisième édition yàlla def nga daal di dem final daal di jël deuxième yëg-yëg bi nga am bi nga bokk micro d'or ak tey soo amee message bi nga lancé à travers Alxam lan lay doon. bu njëkk damay sant yàlla sant ñëpp ñi nga xamante ni doon nañ ma conseiller sant sama waajur wu jigéen di santaat Alxam di sant Papa Jean di la sant yow mii Magay di rafetlu sa taxawaay ak sa jukko ci biir Alxam daanaka Alxam su fekkoon am na ka nga xamante ni moom mooy fruit bi yow la parce que yow yaa ñuy dundal man yaa may dundal gannaaw loolu ma participer ci compétition bi mu neex trop ma jëlee ci expérience jëlee ci lu bari jëlee ci tamit mbégte di santaat yàlla nag ci li nga xamante ni foofu la ma yàlla féetalee. tey soo amoon message ba nga lancé Alxam lan lay doon tey soo amoon li ngay yëpp Alxam lan lay doon. su ma amoon li may yëpp Alxam mooy mu taxaw fi mu taxaw li mu bëgg mu def ko ndax nit ki loo bëgg daa ko def mais loo bëggul moom kenn mënul musa gwaane ba nga def ko loolu laa koy dégg. merci beaucoup tàccu leen bu baax a baax kooku mooy Zahid merci beaucoup Zahid kooku moo jël deuxième ci côté li nga xam moom mooy côté mbala nii rek lay demee saa su ne ki nga xam moom mooy El Hadj gisuñu ko Maricha dafa xaw tawat donc ki nuy woo kooku mooy Fatoucha moo jël première ci côté mbala tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax moo ngi noonu waaw nii nga def xeeboo ayca yaa ngi noonu à travers Alxam TV la télé du Nord.
kenn du ci yow say jaloore kenn du ko weddi jëlal way wi yaay borom maam way wi yaay borom maam kon jëlal sët ngi way maam maam Samba yaa rafet jikko kii de dama yee sët ngi way maam maam Samba yaa rafet jikko kii de dama yee su ko séenee muy dox sa yaram bi dafay daw ci yaayam bak si laayam ba kii de dama yee su ko séenee muy dox sa yaram bi dafay daw ci yaayam bak si laayam ba kii de dama yee alala ma do manqué mo manqué alfa alalake gobe kalbaili kalbalo jam suka hilla seen yaay Mario do jaaro Ablaye Daaro Baal Maajo Daaro Baal ñoom ñëpp yaa kumba jongo muy seen maam kumba bangaloro ma taa jigéen ñoom ñëpp ma siirim démbo dina njaase waaw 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 hee mais Fatou Dia silence silence yow defoon nga ko defaat ko man yaakaaroon naa ne bee paa da nga ko tant mais da nga ko defaat répété waat di jëmagee du ñuy def di ñu bëgg li ñuy def tamit tey nga bokk li nga xam moom mooy micro d'or daal di jël li nga xam moom mooy ndam li ci côté mbalax yëg-yëg bi nga am bi nga bokkee ak bi nga ko jëlee ah di jëmagee contentement laa àndal dama kontaan trop parce que ba may ñëw fii alxam yàlla xam na ni genre du ma ni foo laa ko jëlee sax mais genre compétition la te maa ngi doon doog a jouer avec orchestre yi et c'est la première fois ma koy def te ba pare jël si ndam li te loolu contentement bu rëy la. donc daal mënoo woon jouer ak li nga xam moom mooy orchestre ba nga ñëw alxam jàngal la ko musiciens yi jàppale la tey suñu la woowoon tey si fenn pour nga jouer fii doo am benn problème ak orchestre. non non. tey soo am message bi ngay lancé alxam lan lay doon. ah di remercier alxam rek parce que ñoom ñoo tax genre ñun ñu xam ñu si Saint-Louis bi mën nañ ni man moom fi ma dëkk sax ñu may xam foofu noonu bëriwul te alxam moo tax ma génn di dem ay compétition genre loolu daal di remercier waa alxam bu baax ak suñu papa genre. merci beaucoup kooku mooy Fatou Dia léegi dañuy daal di continuer di leen wax ni yéen di seetaan à travers Alxam TV la télé du Nord du nu seetaan si côté TikTok bi noonu nag lay demee waaye léegi dañuy woo nag ki nga xam ni moom moo taxawal lii dañuy woo ki nga xam ni moom moo sos li nga xam moom mooy micro d'or dañuy woo ndaanaan bu mag bi dañuy woo ki nga xam moom mooy notre PDG dañuy woo monsieur Jean Ndiaye mu daal di ñëw daal di def li nga xam moom mooy discours bi suñu waxee Alxam Product lii la fekk ay ndaw yu bëgg musique mu jàppale leen waaye te micro d'or lii rek moo ko tax a jóg di leen wax na leen kii taxawal micro d'or moom la ñu woo notre PDG monsieur Jean Ndiaye jàpp tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax grand yaa ngi noonu gaa yaa ngi noonu merci beaucoup. damay remercier les artistes. bu baax. wallahi dama leen di remercier. neex na metti na
mais je vous remercie am na lu bëri nag lu fi jot a xam mais fokk ñu leeral ko fokk ñu leeral ko parce que ñi jëm final ñëpp bi ñu jëmee final dama ni leen man Jean pour man yéen ñëpp a gagné parce que dem final rek gagné nga après nag am na yu sew yu ndaw yu si am mais yàlla baax na daal ndax nit booy day defal rek te yàlla tax defal rek te yàlla tax et je vous dis wallahi lazim sur la tombe de ma maman laa koy waat tey artistes yëpp samay xarit lañu ndax man awma sax xarit bu may àndal magay mii xam na ko parfois du gis kenn ku ma ñëw di seet si man artiste rek ñëw sumay xarit à part loolu nag maa ngi remercier ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi muy côté audiovisuel vidéo ak son ndax organiser dafa metti te bu fekkee ni organiser nga ba pare te amoo ci problème rek da ngay sant yàlla kon alxam day dellu siwaat muy alhamdulillah bon kontaan naa trop sax trop kontaan naa lool sax pour wax leen ni leen neex na te incha allah day gën a neex man j'aime pas les détails parce que détail daf may sonal nettali xuloo la mais dama leen di wax ni leen yéen artistes yi na ngeen am fulla am jom am fayda parce que fi ngeen nekk tey à chaque fois dama koy wax aar ma ko may aar moo ma may ma am kër gi aar moo ma may ngeen gis lii lépp fi nekk mais nan la ma ko mayee c'est très important am fulla am fayda ci li ngay def am fulla am fayda ci li ngay def te gis nga nit loo nekk am ci fulla bu fekkee nag da nga ci ñàkk fayda moom ma ñam moo koy jeexal Dakar sax boo ko doon jaay ma ñam may ma ñam moo koy jeexal quindi je vous dis na ngeen gën a yokk li ngeen di góorgóorlu parce que musique c'est de l'art te l'art ne ment pas du fen man bi may njëkk dem Europe wallahi azim dama ànd ak ñetti nit ñoo xamante ni yeneen ñaar ñi duñu ay artistes mais man maa leen njëkk am fu may fanaan ba woo leen ni leen kaay leen ngeen fanaan ndax un artiste fu mu dem mën na fa ne boo yore sa guitare boo demee da ngay dem boo yore sa caméra boo ñëwee da ngay dem boo yore sa loo mënti yor da ngay dem di leen ñaanal nag te di leen wax ni leen alxam seen alxam la du suma alxam man moom ma alxam parce que woyuma ci micro yi jéewuma ci clavier yi te tëgguma ci batterie yi nit nag dangay am fulla ci looy def man woowuma fi nit pour ñu doon xarit walla ñu doon leneen li ma leen di woowee rekk mooy lenn musique bi ma gëm te yéen ngeen gëm ko ñu àndandoo defandoo ko ensemble insieme day tax après di ngeen am lépp li ngeen bëgg parce que musique métier la parce que musique moo mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex moo mën a boole Youssou Ndour woy na ko moo mën a boole musique moo mën a boole lépp
frère je vous dis góorgóorlu leen ay xale ngeen vous avez tout l'avenir devant vous vous avez tout l'avenir devant vous te da ngeen doon ay messagère ay nit yu nga xamante ni dañuy jàllale ay paroles kon bu leen kenn divertir di leen gërëm di leen sant te bu fi amoon sax mu neex bu fi amoon mu neex di gërëm nag samay musicien di gërëm samay caméraman di gërëm samay animateur parce que tamit waaw Alxam production de fii la lépp di xewe waaw sif na moo nekk ci régie bi fële mais di leen wax ni leen sëñ Saliou dafa jóge bàyyi université am Kaolack ñëw ba fii magay dundul lekkul naanul lépp pour yéen frère man je suis là pour vous wallahi lazim je suis là pour vous lu ma nar a am te bokkuma ko ak yéen yàlla na ma ko sunu borom xañ xëy na nag yàllaa ma nattoo lii yàlla moo ma nattoo affaire bi mais gis nga lépp day neex bu ngeen gëmee ni day neex rek day neex incha allah te incha allah rabbi day neex bu soobee yàlla ok merci beaucoup parce que merci beaucoup waaw merci beaucoup notre PDG mais micro d'or est-ce que mën nga ma expliquer tuuti micro d'or lan moo ko tax a jóg micro d'or ñu bëri comprendre micro d'or. micro d'or bon concept la bu nga xamante ni bon à chaque fois dama koy wax El Hadj Diouf c'est un footballeur Fadiga c'est un footballeur bu demee international ñëw terrain foot lay ubbi man je suis un artiste danseur et je fais théâtre et damay def tamit décoration fond de scène et tout xam nga mais micro d'or li ko tax a ñëw mooy jàppale les jeunes talents parce que nekk am na luy nelaw ci yow basta ka nga yee ko rek day jóg magay ku nekk am na luy nelaw ci yow mii am na luy nelaw ci yow te barki sëñ Fallu Mbàkke Cheikh Baara xam na li may wax liy nelaw ci yow boo ko yeewul ci yow man Jean mënuma ko yee micro d'or bi nag ñun jàppale jeune talent yi moo nu tax a jóg soxlawuñ ci dara j'ai perdu beaucoup d'argent xam nga ci lu bëre mais lan mooy argent nit mooy argent nit mooy xaalis yàlla wàccul may kenn dara yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci kaneen te boo naagoo nga ni kii dafa soxor ñun xam nga lan war a def jéem a bëggante jéem a jàppalante man kaana lillahi kaana allahu lahu ku nekkal buur yàlla sax dalay nekkal man je suis là te du ma découragé de parce que bu ma découragé samay raq xamuñu fu nu jëm du ma masa découragé micro d'or bi day am 4e édition te 4e édition bi mooy dàq 3e édition man dama dëgër bopp te sa duuro la wallahi lazim man je vis avec les artistes et je suis avec les artistes micro d'or nag jàppale les jeunes talents la indi leen bu nu masul def live ñu defaral leen live bu nu masul woy ci micro ma woyloo leen ci micro ànd si nag ak tous les artistes
Saint-Louisien te incha allahu rabbi sama objectif kenn du ko mën a arrêté fi ma jëm par force dam fay yegg ku taxaw sama kanam ma fël la jàll. Je suis un artiste. I am an artist. Yeah. Oui. Merci beaucoup grand Jean. Merci beaucoup notre PDG. yàlla na la yàlla defal jàmm sax. yéen it yàlla na leen yàlla defal jàmm parce que jàpp ngeen ci kenn fayu leen dara kenn joxu leen dara te mosu leen ni wóoy muy le directeur artistique muy toi le directeur des programmes muy sëñ Saliou Njóoba ak ñi ñu fi fekk si muy Yannick et les autres gis nga nit looy def lu ne jàppal rek mu dëgër sunu borom dala ci taxaw te incha allahu rabbi man de dama ko gëm lépp day baax te day daw nag. merci beaucoup okay, merci. Notre PDG. merci beaucoup. tàccu leen ko baax a baax kooku moo nekk notre PDG monsieur Jean Ndiaye. ayca léegi ne dañuy daal di jàll nag si li nga xam ni moom mooy joxe li nga xam moom mooy diplôme yi si côté rap dañuy daal di nag woo ki nga xam ni Moses ñëwul de ana Moses ñëwul damay woo Papito ana Papito moom mooy jox ki nga xam ne moom mooy Demo le boy li nga xam moom mooy diplôme am ana Demo Papito ayca Papito tàccu leen bu baax ba Papito moom tamit si membre de jury yi la bokkoon Papito ngi noonu Demo taxawal nii ana Papito ok nu daal di leen jël li nga xam moom mooy photo tàccu leen ko bu baax a baax kooku mooy Demo Papito moo koy jox c'est bon ok Papito yow tamit balaa ngay dem rek Papito li nga xam moom mooy alxam daal di organiser 3e édition Micro d'Or nga bokkoon si membre de jury yi tey li nga xam moom mu nga yëg bi nga si bokkee di juré booy yi gis nga talent waaye tamit alxam def lii tey yan kàddu ngay sànni. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di nuyu itam ñi ni seetaan à travers Alxam TV bon comme li may yàgg di wax Alxam TV initiative bi dafa nice parce que c'est pas du tout évident nga ñëw si dëkk boo xamante ni bu toll ni Ndar nga fi organiser benn événement boo xamante ni chaque année yaa ngi koy def di ko jëmmal di ko teewal loolu mention spéciale à Jean Ndiaye moom mi nga xamante ni mi ngi góorgóorlu pour culture saint-louisienne jëm ci kaw. man loolu laa ci am quoi parce que man je me dis que ni lii bu fekkoon 5 Jean Ndiaye dafa am Ndar Saint-Louis day gën a présent au niveau international quoi. déglu ku nekk dinu bàyyi xel parce que Saint-Louis am na talent t'as vu mun naa wax ñëpp ay gagnant lan quoi parce que boo xoolee prestation booy yi c'était cool côté rap c'était cool côté mbalax c'était trop cool et man j'en suis trop fier quoi parce que bu ma gisee booy yi nii damay kontaan quoi parce que je me dis que ni am na ñoo xamante ni peut-être mun na relever défi bi affaire bi mun na dem ci kaw incha allah. ok bandi baa ngi nii traître la quoi gisuma ko woon moo tax ma dellu si waat mais dafa def lu bëri ngir man ak ngir alxam dafa def lu bëri ci boy yi ngir man ngir alxam falaay yam yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi ok merci. allez merci beaucoup Papito merci beaucoup. léegi dañuy daal di woo ki nga xam ni moom mooy El Maestro moom mooy jox ki nga xam moom mooy bii kaana diplôme am El Maestro moom tamit
mu nekk ki nga xam ni mu ngi fii si biir label bi moom tamit mu ngi si biir label bi moom mooy tëgg bit yi moom mooy def li nga xam ne moom mooy wàllu voice yi jox boy yi joxal ma ko diplôme am mu daal di ay ci gars yi jël leen photo c'est cool merci beaucoup Bikada merci beaucoup Elmay da ngay may kàddu ngeen si sànni si alxam wala mu bàyyi la merci beaucoup. bon di sant yàlla ci li nga xam ne dama bokk ci groupe bi nga xam ne Alxam Production la te ñu nekk ñi nga xam ne dañuy jàppale ay xale yu ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg avancer ci wàllum musique ci wàllum art donc di gën a féliciter œuvre bi di gën a féliciter Jean Ndiaye ci œuvre bi nga xam ne moom lay def mu gën a continuer dina baax incha allah dina waaw. Adieu merci beaucoup El Maestro merci beaucoup léegi dañuy woo ki nga xam ne moom tamit si biir alxam la nekk kooku mooy sëñ Saliou Zal moom laay woo Baye Zal laay woo Baye Zal moom laay woo dafa bàyyi ay yitte yu bëree moom mooy jox ki nga xam ne moom mooy maître Toch moom mooy jox maître Toch waaw mais sama waa ji mun a woon ñàkk faa ma woo la ay ca léegi joxal ma ko ay ca gars yi photo merci beaucoup maître Toch Baye Zal amoo ay kàddu ngay sànni wala ma bàyyi merci beaucoup kooku mooy Baye Zal léegi dañuy daal di woo nag ki nga xam ni moom moo jël deuxième si côté li nga xam ni moom mooy côté rap kan moo koy jox sunu directeur artistique kooku mooy Brise moo koy jox li nga xam ni moom mooy diplôme am waaye moo koy jox trophée am aussi moo koy jox ñaan yëpp ay ca Brise ay ca Merzo ana Merzo ay ca jël leen photo foofu c'est bon ay ca tàccu leen ko bu baax a baax kooku moo jël deuxième si côté li nga xam ni moom mooy côté rap léegi nag dañuy daal di woo notre PDG Jean Ndiaye moom mooy jox ki nga xam ni moom mooy King Meta mi nga xam ni moom moo jël première si côté rap woo leen nootul PDG moom tamit mu daal di ñëw jox ki nga xam ni moom moo jël première si côté rap muy King Meta ana King Meta notre PDG ana notre PDG King looy bandiloo nii Jean Ndiaye na day ñëw ñaari yoon day jox ki nga xam moom mooy côté rap trophée am waaye tamit day ñëw si côté mbalax aussi jox ko trophée am photo ok merci beaucoup kooku moo jël premier si côté li nga xam ne moom mooy après léegi notre PDG day ñëwaat si côté mbalax parce que moom mooy jox première bi aussi léegi dañuy dem nag si côté mbalax dañuy daal di woo ana Jérémy moom mooy jox ki nga xam moom mooy Queen Eva
Jérémy mooy jox ki nga xam moom mooy Queen Eva jox ko Queen Eva. lan ngay lancé wala lan ngay wax à travers Alxam waaye tamit ci compétition bi mu taxawal 3e édition. waaw bon di leen nuyu rek et juste pour dire que ni initiative bi moom je pense que bu ma koy saluer waat damay répéter rek donc grand Jean li mu def nii te kenn fekku ko ci donc lu am solo la ñu ko ci remercier mais aussi man benn affaire rek laa bëgg a wax mooy que muy ñi gagné ñi gañewul comme ni mu ko waxee rek képp ku dem final rek jàppal ne gagné nga ñi gagné ñi gañewul ñi nekkoon fii depuis les auditions continuer leen ngeen liggéey affaire yi liggéey la rek art musique liggéey kese la donc ñi fi nekk ñi fi nekkul ñi nga xam ne jot nañ fi jaar yépp li ngeen fi jot a jëlee comme xam-xam utiliser leen ko ngeen pérenniser ko continuer te di ngeen gis njëriñ gi nga xam ne moom lay am jouer fii nii gagner 100 000 c'est bien mais continuer mën nga ci am leneen lu ëpp loolu noonu donc je vous encourage au travail continuer liggéey bañ a bàyyi seen loxo benn yoon merci beaucoup hein. merci beaucoup kooku mooy Jérémy léegi dañuy daal di woo ki nga xam ni moom mooy Bab Saar dañuy daal di woo Ndëri Diouf mu jox ko diplôme ana Ndëri Diouf moom tamit woykat la nekk fii ci diwaanu Saint-Louis di yëngu ci wàllu art tey mu teewoo li nga xam moom mooy bés bi fas yéene jox ki nga xam moom mooy Bab Saar diplôme moom ana Ndëri da ngay def li la war Alxam def li ko war nii rek lay demee ay ca Ndëri ngi noonu ay ca c'est bon merci beaucoup Ndëri balaa ngay dem nga daal di am looy sànni ci Alxam ci micro d'or bi ci li nga xam moom mooy concours bi. salaamaaleykum maa ngi nuyu gars yi fi teew yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu ñi nga xamante ni aussi ñoo ngi ñuy suivre en direct ci TikTok bi ak fépp bon ñi ngi rafetlu affaire bi vraiment di wax ni Jean affaire bi mu def affaire bu nice la ndaxte nag réew boo ci nekkee. da ngay bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi ndax démb amoon nañu ay Youssou Ndour amoon nañu ay Omar Pène ak ñooñu ñi ngi fi ba léegi sax waaye dañuy war a préparer beneen avenir bu nga xamante ni musique bi macha allah dafa war a gën a dox te gis naa fi ay ndaanaan yoo xamante ni ku leen jàppale dinañ dem fu sore quoi donc ñi ngi rafetlu affaire bii nii di wax ni waaw yal na ko yàlla ful mu nekk affaire boo xamante ni foo taxaw ci monde bi dañ koy waxtaanee yesa. merci beaucoup Ndëri. yow tamit ndaanaan nga si biir Ndar jaajëfal na la Ndëri Diouf tàccu leen ko baax a baax kooku mooy Ndëri léegi dañuy daal di woo Zayid kan moo koy jox dañuy daal di woo nag Jonas la ñuy woo Jonas mu daal di ñëw jox Zayid li nga xam moom mooy trophée am mu daal di ko ñëw jox diplôme am après trophée bi nag dañuy woo Antoine ana Zayid ayca Jonas ayca photo Zayid balaa ngay dem am na ay kàddu la war sànni si Alxam si micro d'or nu daal di la ko bàyyi rek nga daal di ko wax. lu dul remercier waa micro d'or Alxam Product en tout cas lu ñuy def pour jeunes yi baax na parce que am nay jeunes yu bëri yoo xam ne am nañu ay talent yaa ngi nëbb si ñoom ñu ngi nelaw mais Alxam Product permettre na leen par exemple affaire bi yeewu seen kaw comme par exemple su may déglu tout à l'heure
la fille qui a pris moo xam ne moo remporté affaire bi nee na mosuloon jouer ak ay musiciens mais c'est la première fois mu jouer donc leneen la juddu si moom sama waa ji moom ndaanaan la yàgg nañ daje si milieu bi donc bonne continuation surtout Alxam Product lu muy def nii si booy yi baax na trop parce que jàng bi da see baax moom nekkul di wëy rek di dem rek mais tamit xam lu ngay jouer xam lu ngay wëy am na solo trop te loolu lay yee si gaay en tout cas félicitations ca kaw ca kanam rek jaajëf. merci beaucoup Zay taxawal léegi-léegi Antoine moom mooy ñëw daal del ko jox trophée am ana Antoine mooy ñëw jox ko trophée am moom moo jël deuxième si côté li nga xam ni moom mooy côté mbalax kooku mooy Zayid Antoine moo ko jox trophée am Antoine moom tamit kenn doo ko présenté fii si diwaanu Ndar waaye rawatina tamit fii si biir Alxam Antoine nekk ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko naan wane daal mu ngi noonu ba léegi yéeg ñuy seetaan à travers si TikTok bi en direct waaye si côté Alxam TV la télé du Nord di jaajëfal sama techniciens yi ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk côté régie si côté son sif na ñoom sëñ Saliou Ndioba Yannick ak Mohamed si côté ki nga xam moom mooy TikTok bi mon frère Modou Diarra en tout cas Antoine nga noonu moo ko war a jox li nga xam mooy trophée am Antou tàccu leen ko baax a baax photo c'est bon Antou balaa ngay dem merci beaucoup Zayid Antou balaa ngay dem kàddu ngay sànni à travers Alxam waaye à travers li nga xam moom mooy 3e édition micro d'or bi. waaw mais xanaa di féliciter candidats yi ñi nga xam ne ñëpp ñoo participer woon di aussi encore comme ni ko gars yi waxee rek répétition lay nekk mais di saluer waat initiative bi nga xam ne dajale ay xale pour jàngal leen musique initier leen ci métier wu art ak culture ñu mën a xam nan la ak naka la donc mën a déjà imposer wu laajte seen place ci art bi muy lu am solo donc ñu koy rafetlu li nga xam ne mooy initiative remercier aussi équipe bu Alxam yëpp bi nga xamante ne ñoo doon accompagner xale yi xam naa ne metti na sonn nañ ñoom magay jaabante nañ ci ba sonn vocalante ci ba sonn woote ba sonn waaye nag dama leen di encourager di leen wax ne liggéey bu am solo la ndax li ngeen di defal xale yi nii am na njëriñ boo xamante ne xëy na yéen xamu leen ko waaye ñoom ci seen biir bu ñu toogee ay at ci kanam dinañu dem ba gis li nga xam ne mooy njëriñ bi ngi leen amal kon vraiment encore di remercier waat toute l'équipe d'Alxam Product di leen wax ne nag yeneen édition wa ngi ñëw ca kaw ca kanam rek Alxam. merci beaucoup Antoine jaajëf yàlla na la yàlla defal jàmm sax dàkk léegi dañuy daal di jàll nag si ki nga xam ni moom moo jël final bi si côté mbalax comme ni ma leen ko waxee woon Alxam nii la day fekk fu amul dara mu def fa dara fekk ku mënul dara mu fexe ba nga mën dara fekk ku mënul jouer live mu rayante ba nga jouer live waaye fekk nag ki nga xam ni da nga dese as tuuti mu yokk la dañuy daal di woo ki nga xam ne moom mooy Fatusha ki koy jox diplôme am kooku mooy Kosi Xinma na mu moo koy jox diplôme am Kosi Xinma jaajëf baa ngay dem rek nga am ay kàddu yoo sànni à travers Alxam yow moom kenn du la wax Alxam yow kenn du la wax Alxam kenn du la wax notre PDG kenn du la wax projet bi aussi yaa ngi noonu gars yi di la seetaan à travers TikTok bi à travers Alxam TV Kosi ayo bismillah. Bon je dirais bonsoir di nuyu déjà ñi fi teew ñëpp di am contenté partager ak yéen programme bi bon kàddu yi du nekk dara lu dul féliciter déjà participants yi muy finalistes yi ak ñëpp
féliciter aussi le PDG de Alkham avec toute son équipe vraiment mu nekk loo xamante ni c'est pas du tout facile nga mën a jël sa lépp sa temps sa énergie sa alal investir si loo xamante ni en réalité tu gagnes rien du tout mais ité bi du dara lu dul bëgg promouvoir la culture déjà Saint-Louis bëgg aussi jàppale jeunes talents yi parce que ñun fi ñu toog ne yëpp ñu ngi toog di suivre mais vraiment ay talents cachés ñoo fi nekk donc ay nit yoo xam bu ñu leen tegee loxo da ngay gis ni mën nañ nekk suba artistes yoo xam te ni dañ leen di coow te musique amul secret ñaari secret moo si nekk mooy déjà liggéey ak respect bon bu si yàgg ba jàpp ni xam nga mën nga lu kenn mënul wala xam nga lu kenn mënul ki la ëpp respect gën la nangu jàng moo la gën a avantagé si musique donc di féliciter gens di féliciter vraiment toute l'équipe de Alkham Prod xam nga di leen wax ni bon c'était pas du tout facile nga ñu teg genre initiative yi ñun xam nañ ci dara ñun on a eu à bosser avec Alkham gis nañ énergie bu muy def ak lépp lu muy def donc li may wax ni pour dénk kàddu la artistes yi nekk Saint-Louis gens moo mën a jàppale artistes yi mais aussi artistes yi ñoo mën a jàppale gens et quand je dis gens moi je parle de Alkham Prod parce que Alkham équipe la boo xamante ni vraiment dynamisme si ñoom la fekk baax am nañ esprit de travail am nañ lépp quoi donc maa ngi féliciter ñëpp di féliciter équipe bi yëpp di wax ni année yi ñëw moom mooy dàq merci beaucoup. merci beaucoup kooku mooy Kossy Khidma merci beaucoup léegi dañuy daal di woo nag notre PDG mu daal di ko jox trophée monsieur Jean Ndiaye mooy joxaat ki nga xam moom moo jël raw gàddu gi si côté mbalax muy Fatou Cha ana notre PDG moo koy jox enveloppe am moo koy jox trophée waaw moo ngi noonu Papa Jean ngi noonu. gis nga lu la yar mayul laneen mënu la ko may keroog maa ngi bëgg a wax mais dañu am ay critères fii à Alkham jury yi dañu am seeni ay notes yu ñuy joxe mais ñun dañu am sunu ay critères yu ñuy joxe parce que Alkham moo waral après gis naa ay yenn artistes yoo xamante ni dañuy frustré wu xaw ma naan gañewunu wala kii moo gañe wala kii moo gañe gis nga yar dafa am solo ci nit ak ponctualité ponctuel boo doonee artiste dangay am yar am fulla am fayda te kii nii tey li tax mu jël coupe bi dañ daan toog fii di gis artistes yëpp toog ñu koy xool bu ñëwee mi ngi gàddu kaskam toog fi mu toog waxu la kenn defu la kenn lenn te yooyu yëpp ci critères yi la bokk gis nga bu ngeen demetee compétition ci baneen bu dul Alkham dee leen yóbbu yar ak discipline surtout yar bi ak ponctualité ñu ni la 3 heures nga ñëw parce que jury yi dañuy noté woy bi la ñuy noté ñun duñu ay woykat mais bu ngeen ñëwee Alkham fii ñun Alkham dañuy noté am nañu note yu ñuy def boo tardé dañuy noté boo ñëwee yar woo dañuy noté lépp dañuy noté am nañu sunu ay critères yu nga xamante ni si lan lay daanele même bu jury yu waxee ba pare man bu ma waxee damay teggi waxu jury yi parce que jury yi dañ leen teg ñu wax def ci musique mais ñun ci yar am discipline dafa baax raq kuy def musique dafa war a am discipline dafa war a yaru te yar baax na trop ci nit bon di leen encourager nag yaay boy ni nga mel nii bu ko changer bu la nit changer musique art la ba pare yar la ak yiir bu fekkee ne da nga yor micro bii ñu teg baafli yi ñu jox la ni la waxal boo ciy wax xamal looy wax boo ciy def xamal looy def man je suis comme ça di la féliciter di féliciter sa ñeneen ñeeg ñëpp te lii yàlla na nga ko muurloo te bu fekkee ni nga commencé noonu ngay continuer
lu nekk mën nga ko am ci aar. Je te remercie, merci. ok tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax tàccu leen ko bu baax dafa am ñaar ñoo xam ne dañu retard membre de jury yi ñaari membre jury yi dañu retard mais daanu sànni ay kaddu kaay leen Mamas yegg si leen kaay leen ngeen sànni ay kaddu kaay leen nga ni waaw suba kaay leen retard rek Maam As sama gaay yaa ngi nii de Baye Fall yi jàpp ngeen ci nag man dama leen di remercier parce que ngeen bàyyi seen lépp ñëw te ndar rek tax leen jóg ndar tax leen jóg fayuma leen dara wallahi lazim mais pour wax leen njëkk ko ci Papito ak yéen ñëpp membre de jury, vous avez fait un bon boulot et je suis content de vous wallahi lazim au fond du cœur barke Sëñ Fallou Mbacké jaajëf te Mamas big up peace and love and harmony yes Simon balaa ngeen di dem Mamas léegi da ngeen ñëw en retard fekk affaire yi jeex juste mais du ñàkk am ngeen ay kaddu yi ngeen di sànni à travers Alxam waaye tamit compétition bi gis ngeen ay booy wane seen talent yëg-yëg bi ngeen am li Alxam taxawal tey kaddu yan lay doon. avant tout d'abord damay nuyoo salaamaaleykum kaddu yi xam naa ni comme niñ koy defee saa su nekk rek mbégte lay doon ak contentement ak gërëm. parce que souvent loolu laay wax quoi parce que Jean li mu def sérieusement ndar la ko defal quoi man dama naan ko carrément lii nii gars yi ñoo ko waroon def mais da nga leen ko defal sérieusement sunu mbir la jël def ko loolu bokk na si li tax lépp lu ñu jàpp dañ koy bàyyi juste pour ñëw di ñaan affaire bi dem ba nekk 100e édition te incha allahu ñoo ngi si biir quoi nice na trop en tout cas Alxam jërëjëf Mr Touma. waaw maa ngi nuyu gars yëpp. waaw ñu fi nekk ak waaw ñu fi nekkul di bëggee mbalax maan yi ak waa rappeurs yi mooy loolu noonu di wax kontaan nañ si mbiri affaire yi xam nga comme ni ma ko waxee woon rek nekkul compétition quoi mais mission la kenn ku nekk li nga war a def da nga koy def après mu jeex nga jàll si feneen amul P amul D xam nga dañuy def pour musique te musique bu ñuy def dañ koy def pour ndar quoi xam nga ñun fileeg ndar mi ngi jëm si kanam rek li si des yëpp amul problème quoi xam nga mooy loolu di remercier Jean moo xamante ne si moo fekk jeune talent yi fekk waaw nit ku ordinaire mu fexe ba def ko nit ku extraordinaire parce que loolu noonu Alxam rek moo nekk di ko def di ko prôné xam nga gars yi di si gis seen bopp rappeurs yi xam nga mbalax maan yi et tout ça quoi loolu noonu yëpp ñu ngi koy rafetlu carrément ak présentateur bu waaw bu mag bi di jëm magay yaa ma gën a xam mooy gérer affaire yi noonu la demee nag. en tout cas man magay dama lay ñaanal quoi sérieusement sama xol laa ko tibbee. parce que lii rek moo ñu boole way compétition bi la yàlla dogal suñu xamante ma gis ci yow nit ku baax quoi nit ku oyof nit ku bëgg li ngay def parce que sa job amour laa ci gis quoi yàlla na la yàlla yéegee ba ci kaw a kaw a kaw a kaw incha allah loolu moom dencoon naa ko sama xol te wax naa ko tey jaajëf. merci beaucoup Maam As ak Touma di jaajëfal bu baax a baax aussi Moses ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal gars yi di remercier waat encore une fois président ASC Maison Blanche di Mor Seck di remercier waa Casamia restaurant bu mag bi nekk foofu sa rond-point Xor en face ARD ñoom tamit ñoo ngi leen di jaajëfal jàpp nañ ci bu baax a baax di remercier waat encore une fois waa direction d'environnement ñoom tamit jàpp nañ si compétition bi bu baax a baax di leen wax ne leen rek lii moo nekkoon li nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom mooy remise des prix bu 3e édition Micro d'Or di leen joxaat dig daje ba 4e édition bi incha allah
lépp si biir Alxam TV lay xewee la télé du Nord di leen wax ba léegi ngeen daal di toog xaar yeneen programme si biir Alxam TV émission yaa ngi ñëw rappeurs yi maa ngi ñëw mbalax maan yi maa ngi ñëw yéen ñëpp ngeen xaar Alxam TV la télé du Nord nu ngi ñëw di jaajëfal sama technicien yi ñi nekk si ginnaaw xam ne ñoom noo tax ngeen ñu gis di remercier Brise nu ngi koy jaajëfal di remercier notre PDG di leen jaajëfal yéen ñii di nu seetaan di leen wax na leen rek respect ciao ciao merci ba beneen yoon incha allah.